نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحابته خير الميامين ومن تبعهم بسيرتهم إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci bisu alxames bu tedd bi di ziyaare waa Xewel TV yépp télévision Xewel TV di ziyaare Sëriñ Bass Bamba xewal bu baax ko ziyaar di ziyaare suñu technicien yi jàkkaar lool di le grand technicien Modou ñu ngi koy ziyaar bu baax di ziyaare mbooloo mi fi teew yépp ci barab bi tey nag ñu ñëw di waxtaan niñ ko daan defe fii ci télévision bi daan fi def émission bu mag boo xam ni ñu ngi ko tudde woon Asnal Khadim ñu def tuuti ak fàttaliku Asnal Khadim mooy ki gën a kawe ci ñi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mulkul xaali baaxil xadim jacalani asnal xadim liman lahu fadlu yadum wasaanani fi qadami nee na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo dem ca suñu boroom mu kawe ma mi nga xam ni aji des la mooy boroom nguur gu màgg gi te sax ba faw mu ñaan ko yàlla recevoir ko ca paleem yu mag ya mu ni ko dama bëgg nga defal ma Cheikhul Khadim sama jëwriñ bi gën a kawe yàlla nangul ko loolu moo tax sëriñ bi di wax naan raama rasulillahi min illahi kaw ni xadimahu wa abdullahi nee na yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo dem ci suñu boroom sàkku ci suñu boroom sàkku fa ci suñu boroom ma nekk jëwriñam di ko liggéeyal kon mbokk yi loolu mooy tey suñu fàttaliku ku ne xam na ni ñi ngi jëm ci màggal goo xam ne waroon nañ koo def waaye mbas mi tax ñu daal di koy reporter daal di koy dàq ba yeneen jamono muy màggaluk Mbàkke Kajoor te xam nga bu ñu waxee Mbàkke Kajoor xel yépp day dem ci Maam Mor Anta Sali Mbàkke radiyallahu anhu Maam Mor Anta Sali Mbàkke moo sanc Mbàkke Kajoor mën naa wax ni Mbàkke Kajoor foofu la yoonu murit daal di sosoo foofu la Cheikh Ahmadou Bamba wootee yoon wi Maam Mor Anta Sali nekk na fa ñetti at di jàngale alxuraan ci la làqu Sëñ Tuubaa yóbbu ko deqale jox ko boroomam mu doon bis bu mag ca foofu ca deqale keroog ndax képp kuy boroom xam-xam képp kuy kilifa ci aada képp kuy kilifa ci àddina teewoon nga ci bis bu mag boobu keroog bi ñu ko jébbalee boroomam ba pare ki nga xam ni moo doon jullee sang boobu di Maam Mor Anta Sali Mbàkke di wéyjuru Cheikhul Khadim radiyallahu anhuma moo sàkk woon ci mbooloo ni bu leen tasaaroo dama bëggoon a waxtaan ak yéen ni ana Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Tuubaa ni ko maa ngi lay dégg jëmm jooju mooy imaam Mouhamadou Mar Silla noonu la tudd moo jullee Maam Mor Anta Sali Sëriñ Tuubaa ni ko maa ngi lay dégg mu ni ko dama bëggoon ñu ànd dem jaale sa wéyjur Lat Joor mi nga xam ni wëllëreem la woon ndax moo fa daan jàngale diine di fa àtte miraas Sëñ Tuubaa sant ko ci kàddu yi gërëm ko ci taxawaay bi ni ko nag waaye man dama rus jomm naa ñaari malaaka yi nekk samay mbagg di ma gis may dox di jëm ci beneen buur bu dul yàlla keroog ba mu ko waxee
événement bu rëy la woon ci histoire ndax boobu Sëñ Tuubaa ci zahir lu tuuti la woon ci zahir boobu ay atam bari wut ñépp dar seen gémmiñ ndax mosuñoo gis ci lislaam koo xam ni day xale bu tuuti di wax loolu ndax li ñuy xam ci aada képp kuy boroom xam-xam da ngay bëgg a taqoog buur ngir mën a am ay faveur yoo xam ni ci wàllu àddina la am ay ndomba tànk moom mu dëddu buur yi dëddu alali àddina dëddu ay darajay àddina daal di jublu boroomam moo tax muy wax ca téereem boobu mu tuddee xaalu irkaan abwaaba salatini taquus jawahisa toxni kulla ma ini nee na ma dañ ma woo ni ma ñëwal fëgg buntu buur yi ñu jox la teraangay àddina ju dul jeex ma ni leen hasbiya rabbi yàlla doy na ma waktafaytu bihi te doyloo naa sama boroom walastu raadiya gayra ilmi wa diini man gërëmuma lu dul xam-xam ak diine loolu rekk lay sàkku mu ni leen walastu arju wala aqsa siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini sama yaakaar du jëm ci keneen ku dul yàlla sama boroom mi nga xam ni moo ma sàkk te tamit duma ragal beneen mbindeef bu dul sama boroom bi nga xam ni moo ma bind li annahu jalla yàlla moomu mooy ku màgg ki mooy ku màgg ki yugnini wa moo may woomalal wa yunjini moo may musal mu tekki ni in kaana xaybiya zordun fi xutaamihim fa zaaka xaybun nafisun laysa yuxzini bu fekkee sama ayib mooy dëddu gi ma dëddu àddina ak alali àddina ak buuri àddina yi kon am naa ayib bu rafet foofu la jaar ak ñoom daal di dellu siwaat nag Mbàkke Kajoor gi nga xam ni fa la nekkoon ak way juram di fa jàngale bi mu dellu see foofu nag ci la wootee yoon wi nag ci la waxee nag rabbi asxaabaka bil himma wala turad bi darsi sama borom nag moo ma sant fi mu ne nii ma woote jëme leen ci yitte ndax boobu jàngale alxuraan rek lañu xam ci daaray alxuraan rek sëriñ bi jàngal la alxuraan nga mokkal alxuraan mu ne nag léegi nag loolu suñu borom dafa am beneen mission bu ma jox bu kawee boobu daf maa jàngalaloo waaye daf maa wooteloo jëme leen ci suñu borom jëme leen ci yitte ba mu waxee loolu nag ni leen képp ku bëgg ku gëm loolu ma woote nag mën ngaa toog ànd ak man ci loolu ku ko gëmul nag mën nga seeti beneen ustaaz wala beneen sëriñu daara boo xam ni danga fa mën a mottalee sa alliwo am ñu bari ñoo xam ni daara ja commencé néew ci ay lim ñu bari daal di dem waaw mu des fa ak ñenn ñi continuer liggéeyam nekk fa ak ñooñu di liggéey ba ab diir mu jóge fa foofu ci Mbàkke Kajoor googu nga xam ni fa la way juram nekkoon te mu woote fa woon yoon bi mu jóge fa nag soog a ñëw nag ñibbi si Mbàkke Bawal gi nga xam ni fa la ganee àddina xam ngeen Sëñ Tuubaa Mbàkke Bawal la ganee àddina en 1852 foofu la ganee àddina mu ñëw fa nag foofu mu ganee woon àddina nag di fa continuer liggéeyam waaw di liggéey yàlla nag defal ko lu rëy loo xam ni jafe na ndax yàlla xar na xoli jaam yi def ci sopp Cheikh Ahmadou Bamba waaw nit ñi di buur nit ñi di yéeg ñii di war di dox ñaa di jëm si ci moom am na ñoo xam nag ay mécontent lañu ceddo yi am na yenn sëriñ yoo xam ni dañoo jalousie moo leen xaw a dab feebar boobu ñu naan jalousie fiiraange daal maanaam ak tubaab bi di def gàllankoor di daal di boom ñi nga xam ni ñoo ànd ak sëriñ bi di leen lor di leen gàllankoor bañ sëriñ bi loolu muy woote am mu nekkoon lu mitti lool sax daloon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu wootee ci makkatal mukarrama di wootee la ilaha illallah muhammadun rasulillahi ku ne xam na ni asxaabu rasul yi àndoon ak moom daj lañ lu ne waaw gis nga sax iba ma jël ci kenn Bilal ibnu Rabah xam ngeen ni dañ ko daan futti summi ko teg ko ci gannus bu tàng daa di jël mool brique teg ci dënn bi di ko mbugal di ko weddiloo yàlla
loolu jaar na foofu. kon képp koo xam ni wax dëgg yàlla yaa ngi woote ci jëme ci suñu boroom, gàllankoor yooyu du mën a ñàkk. moom sax la Sëriñ Tuubaa di bind ci benn téeréem naan di wax naan dama daj jafe-jafe yu tar ak mettit yoo xam ni mënuma ko tudd ci làmmiñ lu jiitu may am ngërëmal yàlla. foofu lay wax naan nabaxtukum maran ala kadi bada li xabla an raa ridaamu abada. waaw dama daj ay jafe-jafe yu tar, waaw ay ñu may mbugal di mbugal sama ñoñ, ma tumuranke wéet ci àll bi ay at lu ëpp fukki at ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu may am ngërëmal yàlla. mu nekk ci loolu, mbokk yi sax am ci ñoo xam ni loolu yàlla def ci moom neexu leen, ñu koy teg ay jafe-jafe. ci la sose nag dëkkam bu tedd boobu nekk ci boori Mbakke Bawol tudd Daaru Salaam. Sëñ Tuubaa looloo tax mu sos Daaru Salaam ngir mën a wéet foofu, mën a am jàmm, ngir mën a liggéeyal yàlla. ndax Sëñ Tuubaa moom nitu yàlla la, nitu jàmm la. musta jël arme, musta jël fital, musta jël jaasi jëme ci kenn. gis nga sax biñ ko yóbboo ci néegu Ndakaaru boobu, gannaaw biñ ko jëlee ci conseil privé bi ci Ndar ba atte ko ni dañ koy génne jaarale ko foofu ci Ndakaaru tëj ko fa, keroog sax dafa wax ni iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amiru wa shubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakina dabba anil maahi. bu ma fàttali ko sama guddi googu ci néeg boobu, lëndamaay ba ak jaraaf ba ma fa dugaloon ak sobe sa ak ràbb yañ fa def, damay bëgg a takk jihaar. waaye nee na walaka zabba anil maahi, nee na yonent yàlla Muhammad moo ma feeñu ni ma déedéet loolu bu ko def. waaw moo tax yooyu képp koo xam ni jaar nga ci jëm ci yàlla, yooyu du mën a ñàkk ci yow, ndax faaw mu jafe. ndax lii tax nga mën a yegg ci yàlla mooy ay jafe-jafe, ay tiis, ay mettit, yooyu mooy tax nga mën a am cërub yàlla. walazina jaahadu fina la nahdiyannahum subuluna wa inna laaha la ma'a al muhsinin, ni ko yàlla waxee ci alquranul karimam bu tedd boobu. mu nekk foofu di woote ci Daaru Salaam, nit ñi nag di gën a ñëw rek. yàlla da koo defaloon lu rëy nag. waaw nit ñi di gën a ñëw rek. metti di lu mu tartar ak gàllankoor yi lu mu bari taxul tamit nit ñi découragé, gën koo sopp, gën koo bëgg, gën koo jox seen bopp. waaw di ñëw ci moom. te moom kat wéetal yàlla rek la bëgg. ba muy sos dëkk yooyu sosu ko ngir nit ñi ñëw de, waaye da koo sosoon pour wéetal ak yàlla moom kese ak boroomam. ndax yàlla aussi bala nga ko mën a am da ngay mën a jokkoog moom, di mën a def loolu ñu naan kii di jokkoog moom, di waxtaan ak moom, di ko tudd, di ko sabbal. ci wéetaay nga koy mën a amee. mënoo koo am ci nit ñi ampleur, maanaam nit ñi bari, doo fa mën a am wootee yàlla. mu nekk ci Daaru Salaam, nit ñi di gën a ñëw. ci la jëlee nag ci la nag poussé nag ci la nag jëlee Daaru Salaam jox ko rakkam boobu ñu naan Cheikh Anta Mbakke borom gaawaan. ci la ko jox Daaru Salaam, mu daal di jàll nag ci la sose nag Touba. waaw Touba yonent yàlla Muhammad nee na mooy shajaratu fil janna, garab la gu nekk ci àjjana, mooy Touba. waaw nee na fasu naaru góor woo xam ni wu mat sëkk la, joke bu mën a dawal wër yéeg ci, mën na koo daw junni at ker gi te du génn ker gi. waaw Sëñ Tuubaa tuddee dëkk boobu Touba ndax yàlla moo ko jox. te bi muy ñëw foofu di puus foofu ci Touba, boobu Touba dara amu fa. ay garab a fa ne, ay gaynde, ay segg, luy lore rek a fa ne. mu daan dugg ca guy ya, guy yooyu nekkoon ci mooy loolu la olof naan lëm, muy dugg ci biir guy yi di jaamu yàlla. dem na sax ba ay waajuram buñ ko daan bëgg a seet, buñ koy seet dañuy ñëw foofu ci àll bi di ko laaj benn rëbbkat bu daan ne foofu ci àll bi, ndax daka daan gis. moom lañ koy laaj, moo leen di wax ni, moo leen di orienté ci biir àll bi ni leen gis jaaroon na ci wet gii de. moom lañ ko daan laaj. ñu dem sax ba dénk ko buñ ko bëggee gis ci moom la ñuy ñëw. mu nekk ci loolu ak rab yi, yàlla tàggatal ko nag rab yi, gaynde yeeg. nee nañ sax foofu sëñ Saaliwu dëkk ci Touba, am na bés bi muy taalif téeréem bu mag boobu ñu naan Matlabul Fawzayni, foofu mu toogoon di ko bind, am na gaynde gu doon dàq benn antilope. bi mu ñëwee ba jub si sëriñ bi, antilope bi dafa ñëw
nekk ñëw ci ginnaaw sëriñ bi jël ñaari tànk yi teg ko ci kaw sëriñ bi làqu ci sëriñ bi gaynde gi ñëw ba jub sëriñ bi sëriñ baa ngi bind Matlabul Fawzayni téeréem boobu nee na bi mu ñëwee taxaw di xool sëriñ bi di xool antilope bi ab diir mu daal di wàññeeku daal di dem léegi biche bi mu wàccee ñaari tànk yi bëgg a jaar fi gaynde gi jaar sëñ bi fi taxu ko ak xalima gi ni ko jaaral nii mu jaar na li nee na foofu la sëñ Saaliwu mii mooy foofu ci fi sëñ Saaliwu Mbàkke dëkk ci këram googu foofu la sëriñ bi foofu la loolu amee woon foofu la sëriñ Touba doon bindee téeréem boobu di Matlabul Fawzayni mu nekk foofu ci Touba di fa jaamu yàlla loolu da koo sos rek Touba sëñ Touba da koo sanc uniquement ngir wéetal yàlla ak jaamu boroomam fa la nekk di ko liggéeyal ba nag yonent bi fekk ko foofu ci Daaru Xuddoos ci jàkka jooju ñu naan nekk Daaru Xuddoos yonent bi fekk ko fa ànd ak Ababacar Sadiq Omar Ousmane Alioune ak Omar ibnul Xataab feeñu ko ni ko yàlla def na la nag ngay xutbaaniya nga nekk xutbu mooy koo xam ni mooy borom jamono ci kàllaama olof mooy koo xam ni daal moom il est le pôle de son temps sëñ Tuubaa ni ko ano li nga ma jox xibaar bi nga ma indil kat rëy na lool waaye nag man am na leneen lu ma bëgg sama bët jël na lii leneen laa bëgg yonent bi ni ko loolu lu mu doon mu ni ko damaa bëgg ñii di la dar foo jëm ànd ak ñoom damaa bëgg a mel ni ñoom sëñ Tuubaa ni ko ñii kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ni ko ñii yàlla moo ma programme ak ñoom boole ma ak ñoom waaye mën naa laa xottil yoon woo xam ne boo fa jaaree mën ngaa mel ni ñoom waaye yoon wi nag dafa mitti am na ñu bari ñu ci soobu woon bëgg ko waaye dañoo dellu ginnaaw wala ñu des ci yoon wi sëñ Tuubaa ni ko man day leen rek la boo ma defee assurance ni ma ruugi di rot du ma ci faatu rek sama yitte ak sama bëgg-bëgg ak sama pas-pas ñeme na ko bokk na ci natt yooyu ñu génne ko Touba te moom dundam gépp Touba rek la bëggoon ci lañ ko génnee Touba sëñ Touba daawul xool daawul gestu daawul wokkatu lu ko mën a màtt ci yaram wi du ko fa xas ak yeneen ñu génne ko Touba ñu ne ko natt bi li ci njëkk mooy da ngay génn Touba waaw natt bi li ci njëkk da ngay génn Touba ci la génn Touba ngir nga mën a am daraja yooyu faaw nga génn Touba waaw natt yépp li ci njëkk da ngay génn Touba ngir nga mën a am daraja boobu ngir natt bi mën a wàcc sa kaw ci la dem sanc benn dëkk bu ñu naan Mbakke Baari fa la nekk ba yàlla dogal tubaab bi convoqué ko jox ko yónnee ko foofu ci Mbakke Baari ni ko mu ñëw wuy si foofu ci Ndar te sëñ bi moom du génn mukk te jotul ndigalu boroomam ci la yabale rakkam boobu ñu naan rakkam jooju ñu naan maam Cerno Birahim Mbàkke boroom Daaru Moxti mooy way juru kooku nga xam ni moo jur baayu maam sëñ Modou Kara Mbàkke sëñ Ousmane Mbàkke nooree nii ci la demee wuyuli ko Ndar bi mu demee tubaab bi sax jàppoon nañ ni kii mooy sëñ Touba ndax fit wi ndax biñ ko gisee ak fit wi ak ñeme gi nekk ci moom rek tubaab bi sax dañoo jàppoon ni mooy sëriñ Touba keroog bi mu dellusee ba dem ba wuy ji bay wàññeeku bi mu ñëwee ba Mbàkke Baari fekk ci sëriñ bi ni ko jarul nga may nettali dara bi nga déparé fii ba ni ngay ñëwee li xew lépp xam naa ko jarul nga may wax dara keroog sëñ bi mu jotee ndigalu boroomam nag ci la génn nag jëm ci ñoom nag bi mu ñëwee ba
dëkk boobu ñu naan kii tund jeewal foofu la dajeeg nasaraan bi ñëwoon di jël ci Serigne Touba bi mu ñëwee ba tund jeewal dafa dajeeg ñoom ñu encercler ko ni dañ koy yóbbu sëriñ bi ni leen man fii laay fanaan ba suba keroog sëriñ bi nee na jàng na fa sëriñ bi nee na keroog jàng na fa juróom fukki bismillaahi rahmaani rahiim am tiitaange gu rëy goo xam ni wàcc na ci xolub jaraaf boobu nga xam ni moo jiite woon armée tubaab bi. kon ngeen dégg ci mbokk yi nii bu ngeen amatee yenn jafe-jafe yi teew ci barab boo xam ni koo xam ne da leen a noonu wala mu bëgg leen a gàcceel boo jàngee juróom fukki bismillaahi rahmaani rahiim ñaan yàlla musal la ci moom yàlla dina ko toroxal ca jotaay boobu. Sëriñ Tuubaa keroog jàng na fa juróom fukki bismillaahi rahmaani rahiim tiitaange gu rëy wàcc ci xolub jaraaf boobu tiitaange gu rëy mooy rët loolu la olof naan rët. sëñ bi keroog fa la fanaan jóge fa dem kokki jóge kokki fa la commencé nag di taalif téeréem bu mag boobu ñu tudde ko asmaawul ahlil badrin di ndokkeel saaba yooyu nga xam ni ñoo àndoon ak yonent bi ca badar di ko jàppale ngir lislaam taxaw ndax keroog foofu ci Mbàkke ca cercle ko boobu dafa gis ahlul badrin wër sëñ Touba ak seen fas yi sëñ Touba nag di leen ndokkeel di taalif téere boobu fa la jógee kokki ñëw Louga jël saxaar gi ci la soog a dem Ndar waaw muy koo xam ni dundam gépp da koo jihaat ci lislaam waaye jihaatam nag yépp nag mooy ni ma ko waxee sànq ci jàmm rek ak ragal yàlla la ko defee ci xam-xam ak ragal yàlla inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan qadiman muhayminu shahidu waaw def naa jihaat ñu ni ko sëriñ bi noo jihaate mu ni damaa jihaat ci xam-xam ak ragal yàlla ci laa jihaate ba duma tubaab bi am li ma doon bëgg ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñibbisi te bi mu ñibbisee kat xoolal li mu daj ak li ko tubaab bi def yépp suul nañ ko gas nañ ba mu xóot suul ko sëñ Tuubaa gas ba mu xóot suul boole nañ ko gaynde takk nañ ko ci garab wut ay fusilier 13 xaw ma 16 ku ci nekk braqué sa armée di tiire dara mënuluñ ko yóbbu nañ ko ci bato bi waxtu julli jot ñu dem ba ci digg océan bi géej gi ni ko kat yaa ni doo faat waxtu doo tooñ sa boroom te doo tooñ sa moroom te waxtu wi jot na ci la jëlee sijaadaam sànni ci deram sànni ci géej gi daal di cëppeelu daal di julli te keroog ba muy julli kat dafa xam rek ni géej gi yàllaa ko bind moom mii jaamub yàlla la tubaab bi yàllaa leen sàkk te bu neexee yàlla dina julli ci géej gi te moom nee na bakkanam jaralu nee na faat waxtu du ko def nee na bakkanam des ci moo koy gënal mu faat waxtu boroomam bi ci la cëppeelu daal di julli yàlla tàggatal ko géej gi tiyel ko der bi mu cëppeelu julli yàlla yëkkatil ko ndox mi kat ba mu tolloog épaisseur bato bi mu daal di dox ñëwaat yéeg ci biir gaal gi ci biir bato bi loolu lépp nag doyloo boroomam rek jël lépp jox yàlla rek mi ko sàkk wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu yàlla ko wax ci alquran képp ku ma jébbal sa bopp jox ma sa bopp rek ma doy la sëkk waaw yàlla ko wax wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtasibu képp ku ma ragal kat danaa la jële ci bépp jafe-jafe te danaa la wërsëgal foo ko foogewut ci loolu la nekkoon ba yàlla def ko nag muy asnal xadim daraja bi mu doon wut ci yàlla mel ni saaba yi yàlla defal ko te moo ko bind moo ni basharani llahu inni wahidun min ahlil badrin wa xaafa minni jahidu nee na Sëñ Tuubaa nee na kenn laa ci waa ahlul badrin ñooñu noonu mu bëggoon a melkat yàlla defal na ko kenn laa ci waa ahlul badrin mooy ñi àndoon a yonent bi ca Badar di xeex ngir lislaam taxaw yàlla defal na ko loolu
te avant muy ñëw nee na ij'al rujuuxi ila xawmi saadatana wal takfina yowma jamqil xalqi niiraana. ij'al defal yow yàlla sama boroom rujuuxi dellu gi may delluwaat ca sama réew ma ca sama mbokk ya ca sama peuple ba. xaw mi mooy peuple. saadatana na nekk ay tax ak taxe ci ñoom ñépp waaw. nee na ko wal takfina wa yowma jamqil xalqi niiraana, te bu ëllëgee yowmal qiyaam kat sama peuple boobu bu ci kenn gis safara, ñoom ñépp nañ tabbi àjjana. loolu mu bëggoon ngir dafa doon dem ci géej gi ngir ramu xeet wi, ngir bu ñëwee yàlla du toppati xeet wi dara. looloo taxoon mu dem tumuranke ji ci àll ba. moo tax mu ni baaxa rasulillahi kullal anbiya alayhim afka salaamay rabbiya bi ashrati sinina lil hidam xaalisatan lil wujuhi bil qidam. nee na puukaree woon na ma. ñu ni ko waaw yow sëñ Tuubaa kan moo la puukaree woo? mu ne rasulillahi moo ma puukaree woo. ñu ni ko fan la puukaree woo? mu ne ci kanam yonent yépp. te xam nga yàlla sàkk na 124 000 prophètes, téeméeri junniy yonent ak ñaar fukki junniy yonent ak ñeenti junniy yonent. nee na ci seen kanam la ma yàlla puukare woo. yonent sëñ Tuubaa yonent bi moo puukare woo sëñ Tuubaa ci kanamu ñooñu ñépp. aadama ba Isaa, yonent yàlla aadama ba yonent yàlla Isaa 123 000 prophètes la ñu puukare woo ko ci. te loolu li ko may lépp nee na mooy tumuranke gi mu tumuranke ci àll bi lu yées fukki at di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu sell, ngir bu ñëwee xeet wépp xeetu yonent bi daal di mucc, kenn du ci tàbbi sawara. moo tax mu ne xayru jamihil alamina ahmadu xadamahu alal baraya samadu. nee na yonent yàlla Muhammad mi yàlla gënal ci képp ku mu bind moo ma jiital ci mbooleem lu yàlla bind. moo tax mu waxaat tamit ni yajudu nii inda malikin muqtadir kullu waliyin bil junaani yabtadir. bépp wàlliwu lu mu gaawantu fa yàlla la may fekk. moo tax mu waxaat tamit ni nazaani min al wara baqil qadim allamahum bi anniya abdul qadim. yàlla moo ma ber ci mbindeef yi te xamal nañu sell ñëpp, yonent yeeg xutb yeeg ñépp xamal na leen ni man mii maay abdullahi wa qadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. waaw kon mbokk yi, comme que tey dañuy ñëw di def ak tàmbali rek, dañ ñëwoon tey comme que émission bi gëj nañ koo def muy asnal xadim, dañuy dugg foofu rek yeewaat xol yi, yeewaat soppe yi, yeewaat mbokk taalibe yi rek ci Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar jooju nga xam ni moo jëfal lislaam jëf boo xam ni tumuranke na nga gis ku mel ni moom sëñ Tuubaa. moom la ko Cheikh Saad bu Abi wax. Cheikh Saad bu Abi mooy borom Nimjaat, mooy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku nga xam ni nee nañu ku dem ziyaar ko sax mel nga ni ku wër kaaba gi. Cheikh Saad bu Abi nee na sëñ Tuubaa moom woy na sëriñ Tuubaa, nee na ko xalifa zamanu la yatiyana bi mishlihi xanishat yaminuka ya zamanu fa kafiri. jamono giñ na ni dina indiwaat ku mel ni sëriñ Tuubaa, waaye yow jamono bi yeboo nga kafaara sa ngiñ li ku mel ni sëriñ Tuubaa dootul am. Cheikh Saad bu Abi moo wax loolu sëñ Tuubaa, te kooku sëtt yonent bi la, kooku borom cër bu rëy la. nee nañ ku ko ziyaare ji Nimjaat mel nga ni ku tawaaf kaaba gi juróom-ñaari yoon, ndax darajaam ci digganteem ak boroomam moo seere loolu ci Serigne Touba radiyallahu anhu. xoolal Cheikh Sidiya Baba radiyallahu anhu surtout yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. lan la wax Serigne Touba? wa ma ghaybuhu ila ibadati rabbihi wa nafxul wara fi subqihi wa masaihi. Serigne Touba am na sikk, ñu ne ko suy sikkam ma xanaa jaamu yàlla, yor njëriñ yi nit ñi ci suba yi ak ci ngoon yi. xoolal am na benn nitu yàlla bu mag bu ñu naan Yusuf ibnu Ismaïla Nabarani, Beyrut la ne Liban, naar la bu weex tàll, musta gis Sëriñ Tuubaa ci zaayir jëxërën nii
ci baatin la ko gis ku mënoon a way rasulillahi la ku ko mënoon a tagg la demoon na sax ba jàpp ni kuy tagg rasulullahi moo la kawe def na xëlwa def na listiqaar def na riyaada sa yonent bi feeñu ko ni ko jàmbaar nga waaye sa sëriñ nag sa sëriñ ci tagg rasulullahi ak liggéeyal yonent bi mooy sëriñ Tuuba way na sëriñ Tuuba ni ko man faatahu ahmad al muxtaari min mudarin wa faatahu xaadim al muxtaar maxbun képp ku fekke jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te liggéeyaloo ko fekke jamonoy sëriñ Tuuba te liggéeyaloo ko nee na yow perte nga te kooku nit ku weex la musta gis sëriñ Tuuba nii ci zaahir ci baatin la ko gis moo wax loolu tamit ci sëriñ bi kon nga xam ne nitu yàlla yi gis nga niñ mel dañoo ñàkk ki ñaan ñoom dañoo soppante dañoo bëggante xoolal El Hadj Malick si lan la wax sëñ Tuuba hadiyati mujibuha ijtilaab mahabbatan yaa hayy wal hubaab yaay waay yow sama soppe bi sama xarit bi addee ji maa la ko yónnee ngir firneel bëgg gi ma la bëgg sëñ Tuuba lan la ko wax jazakumullahu xayral jaza wa fil sifal widaadi la tartaab yal na la yàlla gën a fay gën gi fay yow El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu te nag sopp gi ma la sopp yow it bu ci am sikk sàkk fa kayfa wal mustafa mujaabu imaamuna wal xitul la nahaabu El Hadj Malick Sy lu doo ba duma la bëgg ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kooku mooy suñu imam kon nitu yàlla yi noonu lañ meloon dañoo bëggante doon benn ndax lislaam gi ñu bokk ndax lislaam genn buum la kenn mënu koo dog waaw waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafaraxu na ngeen téye ci buumuk lislaam gi te bañ a tasaaroo te Sëñ Tuubaa sax mi ngi wax ci benn téeréem naan wa afdalul xisaali xubbun fi jamil wa fi rasulihi xibbihi ni'mal xalil nee na jikko bi gën a màgg ci jikko yi mooy bëggante ci yàlla ak ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka kon mbokk yi xam naa ni dañuy daal di tëj émission bi rek ba beneen alxames incha allah ñu ñëwaat ci incha allah di gën a sant bu baax rek di feeñal rek ni leen liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo am solo waaw najaahumul baahi min an niraani dunya wa uqra wa min al usraani waaw képp ku ma liggéeyal rek mucc na ci safara sa àddina ak ju àlaxira wax di xawaaidil haaj allazina daamu bi xidmatin wa qablahu ma raamu waaw yàlla fajal aajoy képp koo xam ni mi du dañ di ma liggéeyal te lépp lu mu bëgg nanga ko ko jox waaw kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci darajay sëriñ bi Xewel TV yàlla gën koo yëkkati sëriñ Bass Bamba ñu ngi koy ziar bu baax yàlla na yàlla dëgëral taxawaayam ak équipe bi mu àndal yépp yàlla defal leen tawféex yàlla yokk seeni xewal bu baax a baax ci barke Sëriñ Tuuba wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin bi barakati allahuma salli wa sallim wa barik wa karim ala abdika al mustafa wa rasulika murtada wa shafiika al mubtaha saydi ahli ardi wa saydi ahli samai saydina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi min almizani wa muntaha alilmi wa mablaga rida wa adada niami wa zinata alarshi amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin barke Serigne Touba ëskay Serigne Touba cey Serigne Touba